trompeur a ngi noonu di waajal ndeysaan. trompeur a ngi noonu di waaj a génn dem ci open presse ba mbokki Jamarlo TV di def li làmb laaj génn ak mburu dox yeeg yeneen yu ni mel ndax mbooloo mu doy waar ñu ngi koy xaal fële ci open presse ba. laay laxay la laa yëg na sa fas ba moom trompeur mobilisation bu am solo fii ci Kër Massar. ndeysaan ay trompeur yi ay noonu trompeur a ngi noonu di ñëw ndeysaan. ay laxay lala bërë ngi noonu dugg si na trompeur bu Kër Massar mbooloo ndeysaan dégg nga Kara nee na champion bàyyi noonu yaa wax loolu dégg nga la wax champion la sunu rakk la sunu doom la barki man Seerama Fall champion la barki Seydina Muhammad champion mu ngi nii da nga yëpp génn dooleel ko te dañoo nekk si dégg bi marqué fi sunu empreinte kii sunu rakk la sunu doom la na gaa yi génn dooleel ko te day am ndam bu soobee yàlla lu mu nekk ñu ngi si ginnaawam moom beneen boy bi kii lu mu nekk fu ñu woo di ko fay wuy si champion la yàlla na ko yàlla defal jàmm te lambu ji luñ ci xam ak luñ ci xamul dinañ koy def nekkal si jàmm. Kara Dollé moo wax loolu borom Kër Massar borom Malika borom Bëbës ndeysaan Kara Dollé nit ku ñàkk ki ñaan la te baax tabaar fakal la macha allah.
waaw waaw mobilisation bu am solo moom trompeur la def fii Joppor presse bi waa Malika Mbëbës ñëpp a ngi nii ndeysaan mobilisation bu am solo tey fii ci Kër Massar trompeur wala Fass numéro 2 la war a laaleel samedi ci arène nationale jërëjëf mbokk yi ñi nga am te kontaan ba nga leen tegee tey ñi ngi fii ci Kër Massar diggante Kër Massar M3 Mbëbës tey foofu la nekk xalil ñëw fekk si benn xale benn espoir benn yaakaaru làmb muy trompeur numéro 2 buy kiri Kër Massar mbooloo xale yi di ko woowee bu bëree mu neex bu bàkkoo mu neex waaye mu jëm ci bis bu rëy muy samedi ci arène nationale mu nekk ci combat yoo xamante ne ay combat espoir la waaye muy bëreeg benn xale boo xamante ne xale bu naqaree bëreeg la muy Ada Fass numéro 2 trompeur dama ne feebar yi dafa bari nga taamu bi nga xamante ni moo gën a naqaree wéral muy Sidy ndax Sidy saa yi nekkee ci yow pour mu wér dafay faral di jafe dama lay bàyyi nga nuyoo ñu ñëw ci waxtaan bi ndax am na loo xamante ni sa adversaire yóbbante na ma ko tey da nga cee war a jot coow li yéen ñaar la ndax bar bi sifflé gars yi taxaw ni yëpp dañuy pousse taxawee na le yéen ak arbitre bi donc yéenay nekk ci biir géew bi maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngay fay bu baax di nuyu waa koñ bi yëpp avant tout di sant waa koñ bi yëpp waaw di nuyu waa koñ bi yëpp di sant waa koñ bi yëpp di nuyu tamit suma waa dëkk yi quoi ñëwuñu waaye booba tey ñu ngi siy jàpp ñu ngi wax sama waa dëkk di nga baag ma nag moo ko muy waa Ñandaan waa Giya waa Añam waa Dado waa Njum waa Gede waa Mboya waa Buube di sant waa Dagana ñoom ñëpp maa ngi sant ñoom ñëpp parce que tamit dëkk yooyu dama fay dem di bëgg ñoom mais ñoom ñëpp instant yi ñëpp dañoo taxaw yéene ma am ndam maa ngi sant dëkk yooyu te saa yi su ma jógee fii damay demaat di mbëkkanteeg ñoom mais ñëpp ma yéene parce que dañoo xam ne man dama yëkkati drapeau bi indi ko waaw ñëpp ma yéene ndam di sant tamit waa koñ bi yëpp di leen masawu coono bu baax a baax sonn nañ ci combat bi ba neexoon ñu ne man defuma fi tus daanu ma fi kenn waaw waneeguma ko fii bokk mais gars yi bu jàpp nañ ci xam nga bégee ma jàppale ma gis nga kii yuñ def fii nii si koñ bi nu mu naayisee maa ngi sant waa koñ bi kontaan naa ñëpp gis moom oo ma seen fay parce que man ba may soog combat bi ëppoon naa nii mais gisoo damaa daj ay coono ba sonn may ñu ma jaamu ñoom ñëpp bëgguma tudd kenn parce que ñu si jàpp moo tax mais kenn may ma su ma toogee ñëw ma dañ may woo naan ma booy kaay nii ak nii ak nii di ma def dama teg coono yu métti man gëm naa li ma dégg nii instant bi nii booy bi daju ko su ma ko jàppee gëm naa dinaa ko daan waaw sama gëm na xëy na la dégg nga li nga xamante ne trompeur wax na ko adversaire mi ngi lay déglu mais damaa gis taxawaay bi am solo mobilisation bi say xarit ikiri Kër Massar mbooloo ku leen xam-xam leen ci mën a jël xale boo xamante ni déggagul daali jàppale ko ba mu déggal daali tey combat bi fan la toll sa waa koñ fan la toll. waaw gis nga ko yow ba nga ñëwee gis nga koñ mi nu mu demee man damay toog man damaa kontaan te daanaguma sax mais damaa bëgg ndax damay toog nit woo ma ñëw dugg si koñ bi woo ma ne ma booy sa combat bi ak noo mënti def yéema nga daar li nii booy def ni yombut xam nga dafa yombut instant bi bu la neexoon dañuy bàyyi ba ma dem ba am ay 15 combats ñu soog koy def mais defuñu ko fii ay champion ñoo fi nekk te boobu ba tey ñu ngi jàpp bàyyiwuñ ñun suñu amee combat waa koñ bi dong ñooy jënd tigéey waa koñ bi kese ñooy jënd tigéey ñun amuñu kenn ku mën a taxaw wax ne buñ amee combat mun nañ jënd 50 tigéey amul moo tax ñun dañoo fonk suñu waa koñ dañoo bëgg suñu waa koñ moo tax gis nga combat bi dafa métti ci man dama yeewu fii nii kenn am na ñoo xam dañuy dajeeg man gis nga damay yeewu nii taxaw fii du ma am oto damay dox ba Dindié du ma dajeeg kenn di entraînement ndax lan moo tax ma koy def damaa bëgg daan sa waay man instant combat bi daan kese moo ma jig parce que booy dañ ci sonn man combat bi nii bu ma si daanoo xaw ma fu ma jëm moo tax ma teg ci sama bakkan jaayante ko waaw. mais est-ce que du li ngay dox ba Dindié
adversaire bi ñu la jox moo la tiital moo waral da ngay fàttee sax jël oto di dox na ba Digne. non booy boobu moom man jàpp naa ni instant bii nii man du ma def moom def ko. Ada Fass nga am de. non Ada Fass man du man ak moom. waaw non man du man ak moom. man du ma suñu waa kër ngi di ma dégg man fii du ma fi tabaskee. waaw ñoom duñu ma bàyyi ma fen bu ñu tabaskee bu ma yeewu di dem sama yoon du ma fi sax toog. man damay mbapat xëy na dañ ma xamagut waaw maa ngi ci mbapat bi bu baax a baax moom sax xam na ko moom moo gën a xam booy bi man ak moom nag du combat quoi esa jël nañu avance bi nii gars yi dañ ma doon daw man gars yi duñ ma bàyyi ma fen damay dem photo ñëw toog fii une semaine ñu woon ma ne ma combat bi yàqu na da booy dañ ma daw ba sonn man booy boobu bugguma ko woon sax mais instant bi nii dafee sës moo tax nga jël ko waaw keroog damaa dégg mu wax mu ne trompeur dinaa ko trompé non mënul nekk nag wax dëgg mënul nekk quoi waaw parce que combat vite fait mbaka man vite fait bañ taxee di photo man dama ne vite fait dama foogoon man ak yow ñooy daje mu ne moom dafa am combat waaw Ada Fass non duñ fi nekk nag di tàgg sin boobu mais bu desee ci man ak Ada Fass kese man xam naa ne man maa ko mën waaw dama bëgg a jox Khalil mu poser la question reporter bu mag bi nga xamante ni mi ngi fii ci Kër Massar di jeune gars yi di ko bàyyi xel te saa yu poser question ñëpp ne gonga Khalil loo koy wax ndeysaan fois yi gis Bébé trompeur ak Ada Fass buñ Jamarlo jàkkaarloo si face to face yi day firndeel ni di ko wax ni moom mbërum mbapat la ndax le 13 janvier ci digg géew ba dina fësal li nga xamante ni moom la ko doon wax ne ko man mbërum mbapat la fu ma bëree woo fa ndax buñ nee rumkum daje ñoom ñaar ndax moom dina wane li ay qualité ki nga xamante ni mooy Ada Fass numéro 2 dégg nga li mu wax non mbapat bi nag moom moo ko seetde moom moo dugg sama compte TikTok di gis samay combat bañ tasee man maa ne ko boo bàyyiwu di seetaan samay combat TikTok bi di avance bi di nga ko déggoo man maa ko wax mu koy dégg waaw parce que am na Ada Fass man su ma tàppee ñu fi nekk ñëpp ku tàppee Ada Fass doo gis combat fu mu daanee nit mais man booy yëpp boo taxee nga seetaan man top 5 ay vidéo top 5 yi du jeex waa kon mi ñoo ma xamagut mais yow tax damaa bëgg gars yi xam ma bu baax a baax moo tax ma ñëw fii beneen question mooy bu ko Ada Fass dee type coup maa du yàq lambam dégg nga ah man sama combat bi passé man Ada Fass man maa ko tane ndax lu mu bon man dem naa ci arène nationale 2 fois sama combat bi passé damaa xeex bu métti. waaw Ada Fass ay waxu xeex instant mii nii déggoo ma dafa sës mënatu daw mais Ada Fass su ma woo ci xeex dama ko ciy wuyu te dina métti ci moom suñ bëggee moom waxaale ma ko sax ak moom mais xeex bu nañ ñëw ci xeex bi 5 minutes ma soo koy jàpp daal. mais est-ce que mën nañ xaar mobilisation bi nga xamante ni gis nañ ko fii soo open presse mu ñëw arène nationale samedi. non man gëm naa da koy ëpp quoi parce que man dama am ay nit xam nga instant bi nii gis nga fi benn champion boo xamante ni gis nga ko fii ma gën ñëpp xam ma foofu bisu combat ba ñoom ñëppay ñëw Ada Fass du fi am tous Ada Fass fii du fi am tous waaw mais balaa maa ñëw pour nga mën a tàggatoo ak wax ñu moyen ASC bi nga xam ne mu sol nga ko dafa am koo xamante ni mi ngi sa wet saa buñ ko gisee say combat gis ko mu ciy sonn di bàyyi ay yitteem xale yi sax léeg lañ ñëw di ko sotti suuf seeg teewul ak 5 da koy daal di muñ xam ne bis bee toll noonu ziar na dégg nga xale yi ne leen président am kontaan bu baax te xam ne combat bi boo ko tërëm jëlee ba léegi waa koñ bi lekkatuñu nelawatuñu ndax combat bi combat bu ñu ñor la combat bu ñor jeunesse bi la combat boo xam ne dañ ko jël teg ko ci kaw boo xoolee angal yëpp boo xoolee tërëm për nga fi fekk booy dañuy dem ménébre booy yu bëri dama leen jël di leen yóbbu sànce ngir combat bi ñuy jënd seen i ticket dañuy ñaan nag dañuy ñaan ñun ci département de Kër Massar lañ bokk ñun dama bëgg ñu déglu ma dama bëgg ñu déglu ma ñun ci département de Kër Massar lañ bokk rawatina ñu dëkk zone de recasement muy zone 1 zone 2 zone 3 ay seen mbooloo nekk fi ñëpp xam ko kon nag ñun buñ xewlee ñëpp dañoo war a ñëw teg ci seen loxo rawatina autorité di ci njëkkee Adama Sarr Bas Mara Dieng président lu ne lay dafa sonn fii maanaam tey jii ñun dañ kaa war a jël samb ko mu dem xëccoo maire bi mais moom deful loolu day ñëw ku ñëw mu jàppale la kon nag moom bu ay doomam xewle ay rakam xewle kooku war nañoo ñëw jàppale leen man loolu laa ci amoon lu may wax di woo nag ñëpp maa ngi woo ñëpp ndax ñun amuñu lu dul waa koñ bi gëmuñu lu dul waa koñ bi di ci njëkkee imam Seck laay njëkkee délégué de quartier muy imam koñ bi di ci rawatina imam Ndaw di ci wax imam di ci woo ñëpp
maanaam bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi ci koñ bi ma xam la te xam naa leen bu baax maa ngi leen di woo combat bi combat bu ñu ñor la na ci ñëpp teg loxo na ci ñëpp teg loxo ñu jàpp ko daan jéem a indi roi des arènes fii pourquoi pas loolu daa mënul nekk loolu mën na nekk fii ñu dañ kaa gëm. ak roi ni mu toll ngeen war ko indi fii ci Kër Massar Malika. boo bàyyee xel Modou Lo miy nekk roi des arènes boo bàyyee xel kii moo ko ëppoon. dëgg la dëgg la. da kaa ñefe waa parcelle gëm ko 1 ba 26 lay wax kii dafa am zone de recasement kii juróom benn gox ñoo koy supporté juróom benn gox yooyu mi ngi nekk Sam-Sam Kër Massar 1 Sam-Sam Kër Massar 2 Sam-Sam Kër Massar 3 nga demaat Thiaroye Sam-Sam 1 Sam-Sam 2 Sam-Sam 3 muy juróom benn Sam-Sam. kon trompeur mooy borom juróom benn Sam-Sam yi. mooy juróom benn Sam-Sam yi kon dama bëgg ñu xam ne jaxaay suñu kanam lañ ko tabaxee jaxaay ñun tawuñu ñoo ko fondement Ada Fass kooku man yàlla baax na daal yàlla baax na. yow dama la bëgg a seet si après ñu def benn spécial ci xale bi ak xale yi dëkk ci biir koñ bi ndax dégg nañ ni ngay jàppale jeunesse bi fii ci koñ bi di jàppale ndaw ñi ñu jëm ci wàllu sport dégg nga xale yi ne le mara du peuple ñëpp prési kon loolu faa ma ñëw ñu waxtaanee ko ndax du xaj fii. bu soobee yàlla waaw maa ngi sant ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal jàmm ba bis ba ñu jàpp mbër mi daan ko jël bu set wecc ñëw feete suñu victoire feete bi nag ñu ngi koy feetee ci cant ndax cant yu mag lañ koy feetee ndax ku toll na Serigne Sidi Mbacke alxuraan ku toll na Serigne Sidi Mbacke alxuraan bàyyi léppam suñu jëmm yi xeeb yi tax mu déplacé wu di ñëw kon nag jour boobu lu Baba Jaxal wax rek ci jour boobu fii nii mooy feet bi waaw. jërëjëf président am na solo mbër yaakaar naa ni li duuf si nag li xajul ci cin li da nga may ñëwal ci ASC beeg yére bi ak nga mën a tàggatoo ñu mën a xam mobilisation beeg wàccaay bi ndax fi mu ne comme sonn nga te combat yu lis des bëreetul. waaw wuy ma dama bëggoon nga may ma sama booy même bu dee benn une minute ñu wax quoi booy CFA yi kese waaw après mu jeex. waaw ñëwal benn une minute mu gaaw ñëwal. waaw gars yi noonu la demee nag combat bi dañoo jarale billahi ma fiya CFA ma fiya pétrole yëpp bi nga dalee waaj mooy yàgg combat bi nga jàppee 2 ans la nga waaj barke alxuraan karim doo waree kii c'est trompé kii trompe mais kii n'est pas trompé déggoo ma de kooku déggoo ma daw laa ko mu romandé tudd ay Ada Fass kooku tudd Ada Fass Ada Jaxaar tudd déggoo ma de su ko jàppee waaw maa ngi sant ñëpp maa ngi sant waa ASC bu baax a baax parce que ASC moom mooy suñu koñ fii quoi waaw ñoom ñoo defal kii bi nii xam nga may ma ko quoi waaw di sant waa ASC bi yëpp di sant tamit ASC yu nekk fii nii yëpp ay pas-pas ay juboo ay yoon bi xam nga ASC yu nekk fii ay manko ak ñëpp ñu ngi leen di sant ay buun parce que ñun tamit xam nga ñun ñëpp ñoo bokk dëkk fii quoi bu jeexee jeex na nawetaan na woon jeex na quoi esa na ñëpp ñëw jàpp ma dem jàpp daan parce que lu ay ñoom Sita am ay ama mun nañ ko am waaw mun nañ ko am quoi buñ jàppantee ñun ñëpp ku nekk gëm sa bopp comme kii nu mu ko waxee fii am na ñoo xam ba ñuy débuté ëpp ñu ma woon waaw nit ki nag da nga koy pousse ndax mu dem mais ndax ñun ñu ngi jéem a dem ndax ñu ngi jug di dem léegi jàkkaarloog sa adversaire nga wax ak moom lan ngay wax sa adversaire waaw Ada Fass dama koy ñaanal mu am jàmm ba bis ba ak ay waaw dama bëgg mu am jàmm parce que koo mën moom bu nekkul ci jàmm da nga koy daan bu yomb waaw Ada Fass dama koy ñaanal mu am jàmm ak ñëpp ak papaam tamit waaw muy xaw ma nee na papaam de champion la moom moo ko wax man moom sama papa du champion mais xam naa ni maa ko mën waaw di wax gars yi nag samedi na gars yëpp teel a ñëw ñu dem stade midi bëgg naa kii fii ah waaw ñu dem daan waaw woo naa bas waaw woo ay ñoom maam jaara maanaam bas dafa nekk koo xam ne dafa ñëw fii ci koñ bi mu nekk bees di def ay social njëkki ci mbër mi moom dañ koy sant bu baax ak maam jaara waa kër daam mën sor yëpp ñu ngi leen di sant bu baax te xam ne ay jàmbaar lañ waaw ay Fam Mbay Mara Dieng prési ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di sant waa koñ bi yëpp ñëpp am na ñoo xam ne CFA bi mafia pétrole bi waaw ñoom ñëpp waaw yëpp nag waaw parce que ñu si jàpp dafa bëri quoi instant bëgguma nekk fii di tudd ñii di bàyyi ñii maa ngi sant képp ku yeewoo ci koñ bi maa ngi koy sant waaw ok jaajëf waay waaw kontaan nañ ci yow tamit jaajëf waay